يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بيننا زار أحمد. bala may wax damay sartonteeg mbooloo mi lay sartonteel rawatina ñi ma gën a jege ndax lu wax day feeñ ci wax ji day feeñ ci pas-pas bi képp koo xam ne sëriñ Saliou Mbacke moo la yëkkati fii ma taxaw di wax sëriñ Saliou Mbacke moo tax ma taxaw di wax te gëm naa ne sëriñ Saliou Mbacke mi ngi ci barab bi wax naa ko fi am at ñuy màggalal Cheikh Saliou mën leen sëriñ Saliou de mën na maa waat ne mi ngi ci barab bi benn murid ne ñu day bañ ma tudd turam mu jóg ñëw tey sama loxo di jooy mu ne ma waaw loola xamal ne sëñ Saliou mi ngi ci barab bi ma ne ko mën na maa waat ne mi ngi ci barab bi te suñ taaloon aw sawara ma waat ne mi ngi ci barab bi ndax Cheikh Saliou Mbacke ak Cheikh Mamadou Mourtala sëñ Touba da leen a rafaatale ab xayta saati maal xataay sama jëmm dafiy des ak samay may ñoom nag demuñu fenn jëmm jooju ne ma li tax ma jóg fekk la fii di wax ak yow musoo wax mukk ba ma dog la mu ne ma fii ci fooy San Marino yi laa fekk Cheikh Saliou Mbacke nam meloon mu mel ni sol dara arrêté ma taxaw mu ne ma foo jëm ci sama bis ba ma ne ko waaw mu ne ma ku dem dag ma fa fekk kon nag sëñ bi buñ xajamal cere ji moom cere yi baraay la joo xam ne léyeen yeeg sëy yeeg ñëpp mën nañ cee xewlu waaye nag damaa miinul ci mbooloo mi may wax moom ñuy jàmmante ak waxi soxla rawatina nag jëwriñ moom jenn ju ma may sëñ Amar bismillah wol ma ko mu ñëw toog fii Amar kaay fii nga ba ma daaneel waaw bismillah kaay fii waaw jëwriñ moom mayuma ko muy waxi soxla moom te daaneelu ma ndax fii ma taxaw Cheikh Saliou Mbacke mi ngi fi fu Cheikh Saliou Mbacke nekk nag nan taaj suñu ndab sëriñ Saliou li mu gënoon a bañ mooy nga ñëw ba ci moom sëriñ Saliou li mu gënoon a bañ mooy nga ñëw ba ci moom nga am priorité war a wax di geesu noppi ni ci yow yaa fa bàyyi sa bopp waaye boo wurta agsi boo wurta agsi nii lay def loo xam loolu def na ma ko ay yoon ba bu la wakkee nag boo ñëwee soo fa doon am bis da lay fixé waaye boo geesoo wala nga wokkute rek pare na ci yow sëñ Mourou Moussa Dieng daa wax ne yal na nu yàlla musal ci yanu ndab di daw da nga tooy te doo am ndox nee na boo yore ndab da nga koy taaj kon nag tey nan taaj ndab li ndax lan gënoon a bëgg màggal nan màggal goo xam ne màggal gu ne màggal nan ko màggal ko Cheikh Saliou waaye màggalu ren gii moom mi ngi doog a am te bu déwénee gu déwén nga day jommal goog ren gi waaye ren li mu ko jommale mooy li tax ren màggalu sëñ Saliou jommal màggal gu nu mas a màggal sëñ Mbacke moom sëñ Cheikh Mamadou Fadilou Mbacke bi mu desee ñaari fan daa ñëw sama kër ñëw kër alakan ñu daje fii mu nekk fi mu guddi mu dem fartu ji démb fi la yenn moom fii ci baas bi moom sëñ Mbacke nee na woon mi ngi ñëw léegi ci kanam caatum sëñ Fallou Mbacke sëñ Cheikh Awa Balla yéene ko gisandoo mi ngi fii ñëw na ànd ak bokki Mbacke yépp nga xam ne bu ma duggee ci di ko lim nga xam ne waa Mbacke Kajoor teew nan waa Mbacke teew nan Baye Fall yi teew nan ñëpp teew nan sëñ Cheikhouna Mbacke daloo leen léegi nag bisub sëñ Saliou Mbacke ak sëñ Saliou ni mu ñàkkee woon sago ci sëriñ Fallou ñaari leeri sëñ Fallou ñëw teew te màggalagun ku ne xam ne màggal gi moom am na fondement ndax lépp loo dégg ci yoonu murit boo ca bëggee jariñu fexeel ba tudd ci sëñ Fallou fexeel ba dégg ci sëñ Fallou boo ci déggee sëñ Fallou rek moom amatul xaaral ma ñëw sa aajo day faju kon ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp mbooloo mi ci turu sëñ Cheikhouna Mbacke di leen nuyu ci turu sëñ Cheikh Kanji dafa xëyoon ci tool yi ndax fa muy yëngoo nam mel moo tax moo jiite kër gi waaye démb fi lay yendu te ci kanam tuuti mi ngi ñëw waaye bu sëñ daam lay teewee di président daayira Seexu Xadim bu Rimini président daayira Seexu Xadim yëpp teew daayira Soxna Jaara teew njabootu Maam Cheikh Ibra Fall teew suñ bokki tarixa yëpp teew islam bi ñëpp teew nan tey jii monde islam bépp mi ngi fii ci Touba Rimini waaye Sénégal mi ngi ci Touba Rimini ci waxtu wi may wax Sénégal gépp a ngi fii ndax suñ bokki xaadir yi teew nan suñ bokki layeen yi teew nan suñ bokki ñëpp a teew suñ bokki tijaan yi teew li ciy firnde mooy soxna Astu Ndooy moo fi njëkk soxna yëpp te ku ne xam ne seenub xalifa sëñ Abdoulaye Thiaw bu yàggul la ñibbi àjjana te sëñ Abdoulaye Thiaw day damay wax ne a Seyd Imaamulaay dana ko fay waaye Serigne Touba dana ko fay
ndax ku bëgg sëñ Touba la te ku jotee ak sëñ Touba la xalifa cene ba sëñ Abdourahim Seck moom it wàccu liggéey ñooñu ñëpp nag bi mu jubee sëñ Seexuna Mbàkke dafa wax ne bisub sëñ Saalihu Mbàkke la te sëñ Saalihu Mbàkke yéen a dégg ci làmmiñu boppam mu wax ne du ma fekk lu yàlla yaatal ma xatal ko kon ñoom ñëpp ñu ngi ci biir waaye sunu jàmbaar ja xalifa sëñ Masamba ba ka nga xam ne tey jii Daarul Karim yabal na fa rakkam yabal na fa doom sëñ Cheikh sanc ko te dafa dëkk ba faw muy Daarul Karim mooy lan kërug aji tedd ji xam nga ne kërug ku tedd gi Iblis ñëwewu ko sëñ Cheikh njëkk fa baayam bii di sëñ Moustapha dem fekk fa muy dëkk boo xam ne du fay ndax Sëriñ Tuubaa aw rëddam du far yooyu jaar fi xalifa sëñ Mor Faasa Baaxum moom it bu yàggut ñu ñaanal ko ak ñeneen ñoo xam ne du ma leen tudd waaye ñëpp xam ngeen leen waaye bu ne daal Laayeen ne Ceneba ne Touba ne Tiwaawoon tudd nañ fépp kon Sëriñ Seexuna Mbàkke su ma daanelee kaddu danaa sàkku ñu defaat beneen dog boo xam ne ñoom ñoo ma tudd ñoo ko moom ndax ñaan du doy te ku ne xam ne kaamil yi ñuy jàng ak lii ñuy defal Cheikh Saliou ñu ngi ci ma bëgg a def soññee bu gaaw bu gàtt boo xam ne bu neex a dégg lay doon bu neex a dégg boo xam ne mën naa ko wax ba noppi te du ma wax aaye du ma wax aw woy ni mu neex a déggee mooy ñun ñi kenn ku ci ne dangaa bëgg Sëriñ Touba jàpp la li ngay jàpp Sëriñ Touba jàpp la nga gën a bëgg ndax Sëriñ Touba nee na ku ma jàpp noppi nga rëcc ku ma jàpp Iblis amatul ci yow walla loolu nag ay anam la yoo xam ne faaw ñu settantal ko indi ko ci bisub Cheikh Saliou Mbacke bi bisub Cheikh Saliou nag géej la goo xam ne bato bu kose la boo xam ne lu du ne diis na waaye lu ko waaye yan attan na ko lii ma leen di wax ne ngeen ko déglu bu baax a baax dafa am ku ñuy wax Makhtar Diop jarbaatub sëñ Modou Gaye Wotaraay la Makhtar Diop maa ngi moom ñoo bokk maam Masar la dëkk Matar dafa jàng oto ba dem Mauritanie li may wax xam naa ne su may daaneel sëñ Amar Ba bi nga xam ne dund na Mauritanie dana ko xam Mauritanie dafa am ay surafaaw ñu tedd ñoo xam ne kasfu ak wilaaya maanaam gis nit xam li ci moom moo leen gën a maanaam ab geesoo leen ko gën a jafe kun gis xam nañ lu nekk ci yow Makhtar Diop nee na ma xëy yor sama tax nee na xam nga surafaaw yi boo leen gisee da nga leen di xam ci comportement bi li ñuy sol ak ni ñuy mel nee na dara ji mi ngi ko téye benn loxo ma jub ko rek mu ne ma nii arrêté ma taxaw yor sama taxi mu daal di dugg ne ma béréb sàngam laa jëm moom naar bi nee na ma daw tuuti mu ne ma yow xanaa taalibe Cheikh Ahmadou Bamba ma ne ko waaw ma ne ko loo ko xamee mu ne ma yaar laa ko xamee lenn li moom saayir la li ci def baatin la damaa taxaw fii laa taxaw ne taxi bi may dugg na ko taalibe Cheikh Ahmadou Bamba dawal xoolal ñoo xam Cheikh Ahmadou Bamba fii ne Mauritanie boo fa demee Xaadimu Rasuul yu jigéen ñëpp Xaadimu Rasuul lañ leen tuddee ñoom duñ jéem a sax naan di naq-naqal déedéet Xaadimu Rasuul jigéen naar bi ne ko bi ma taxawee fii dama ne taxi bi ma soxla taalibe Cheikh Ahmadou Bamba na ko dawal kon ku ne xam ne kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba mu ne ko li ci tege mooy sa jëbi laa gis ñu bind ci Cheikh Ahmadou Bamba allahu akbar muy lu jafe lu bëgg mu ne ko sa jëbi laa gis ñu bind ci Xaadimu Rasuul waaye mu di ko wan ne ko li ma lay wax lu wér la mu ne Makhtar Diop waaye gis naa ne am nga ak bokk ak xaadir yi ndax moom it mi ngi ci jëbi te moom Masar la dëkk Masar moom ku fa dëkk ku ne ab xaadir nga sëñ bi rajo Masar mi ma meññi ab xaadir la woon Matar nee na ma ne kii de ab client la kii de moom du ma tàggoog moom ci nii ma dem ba àgg fa ma jëm nee na mu bëgg la am poosam fay ma ne ko man ak ñaan rek laa soxla nee na mu ne taf daal di bàyyi ma dem nee na ab famille daal di may arrêté famille bi mu wàccee rek famille arrêté ma ne ma dana béréb sàngam lañ jëm duñ waxaale ñoom dañ lay won ne ay noobal la ndax ñoom man dem naa fa 85 yow li may wax gis nga ko ñoom buñ solee bassin bi nga xam ne moom lañ naan xumay nii daamine ko ku jóge ci banque ba da nga koy duy ba muy fengat di wane ne ab richage la da nga koy duy ba mu fees
waaw ñoom duñ yor portefeuille léegi ab famille daan ne ko danoo bëgg nga yóbbuñu waxaale wun mu xam ne ñii mën nañ seen bopp Matar nee na ma daw ba àgg fan jëm nee na ñu ne ma gaareel ca garab gee te ubbi porte yi ma ubbi porte yi nee na jaaxaan nee na léeg-léeg morsañ ndawal ñëw meew ñëw baraada bu saf naanaa ñëw nee na ba jant bi so ñu ñëwaat ne ma nan dem nga xam ne ñoom bismillah bismillah nga xam ne ñoom waxaale wun nee na bi jant bi soo wallahi hasim ba ma yóbbu leen lin ma jox weer wu neex mënuma ko ca am nee na nag ma am problème bi mooy naar bii nga xam ne daal journée bii moom moo ma ko dawloo journée boo xam ne dawoo signalé woo la koo gaasuwaal da ngaa fanaan ci keppaar goo xam ne da ngaa jaaxaan rek ñu lay jox ngay lekk ka naan jox la loo xam ne moom sayu xaalis boo xam ne nee na weer mënuma koo am ci journée bu neex nee na nag ma am problème mu ana naar bi naar boobee nag nga xam ne moo bëgg Serigne Touba te ñun danoo joteeg Serigne Touba dafa am ñu bëgg Serigne Touba waaye ñun danoo joteeg Cheikh Ahmadou Bamba na leer du ma ko nëbb mukk ku mu neex gëmal ku mu neex weddil loolu moom kay weddi moom la engagé ñun jote nañ kook Cheikh Ahmadou Bamba fii ma taxaw Serigne Touba ko moom bis bii bisub jàmbaar la joo xam ne Cheikh Saliou amutuk tële ndax jëmmi Serigne Touba la ndax moom képp moo dégg ci njabootuk Serigne Touba Saalihu Mbàkke sama doom sëñ Moudou Moustapha jox ko matériel jox ko suuf ne ko dama bëgg nga ne ma ñoo bokk bàyyi kooku sëñ Saalihu kenn du ko pees ci place may jaayanteeg Serigne Touba tàmbalee ko ci sama jëmmi bopp naar boobu loolu mu gisoon ci jëbu Maxtaar Jóob bii bu fekkoon ne nekkoon na ci suñuy jë sëñ bi na ko bindaat te saxal ko bila makrin wala xururin wala stidrajin wala afatin fiya wala bayni wa bayna ahadin abadan am ya rabbal alamin képp koo xam ne yëkkati nga sa kemtalaayal kattan tey dama daa sase waaye du ma sase ndax dama bëgg ki yor 1000 euros yëkkati ko jox ma ki yore 5 euros yëkkati ko jox ko ki yore 20 euros yëkkati ko jox ko gin naa ci Serigne Touba ne ku ko yëkkati man nag yëkkati daal li may yëkkati ba noppi Serigne Touba dana bind ci sa jëb yi xaadimu rasul joo xam ne duutu far xaadimu rasul ju nekk ci jë te duutu far nga xam ne malaaka yi dañ lay xam jinne yi xam la lépp xam la lu yàlla bind gërëm la xam ne yow taalibab xaadimu rasul nga moo ma taxaw fii man nag ku ñeme ci Serigne Touba laa ndax fi ma Serigne Touba di jaarale ak li ma Serigne Touba di defal su ma ragalee ci Serigne Touba gorewu ma képp koo xam ne taalibab Serigne Touba nga mu nangu lool la tey damaa bëgg nag mu nangul la nangul goo xam ne duutoo taseeg sëñ Mor Diaw moom 50 euros la joxe addee borom Touba sëñ Mor Diaw 50 euros kon sëñ Mor Diaw yow ñu ngi ciy ñaan di fas koo taseelati pas-pasam yolom na dëgër te jëm nañ ko ca bindal ndax ku def fukk ak juróom-ñaar lan lay fay yow sëñ Mor yow koo taseelati boo ne koo jàkk nan bind Xaadimu Rasul ci jaba bismillah góor ñi ak jigéen ñi nag laa wax ku ko dégg nag te defoo ko offerte la offerte nag bu nee est-ce que du tel tempo nga jéem a xooli feneen rek ay sëñ maam góor bismillah addiye jàng nii kooku mooy Serigne Touba lépp luy yàq ragal na Serigne Touba lii mu wax moom képp moo ko mos a wax Serigne Touba dafa wax ne lu mbir baax su ma ko wonoon ginnaaw ne bon na dana bon ba faw te duutu baax ndax dégg ngeen loolu Serigne Touba nee na lu mbir baax su ma ko wonoon ginnaaw ne bon na dana bon ba faw te duutu baax waaye nee na lu mbir bon su ma ne woon baax na dana baax ba faw te duutu bon kon nag képp koo xam ne jébbalu woon ngir nga am garantie addina ak alaaxira tey jii ci bis bii ci waxtu wii ñu bind ci sab jë Xaadimu Rasul nee na joxaale ne sew di sëñ Tuubaa nee na joxaale ne Seex Musaa jël teel si ma nee na joxaale ne Seex Musaa jërëjëf sëñ Tuubaa am teel jërëjëf sëñ Tuubaa waaw jërëjëf sëñ Tuubaa am ci daam nee na joxaale ne Seex Musaa yal na Seex Musaa féti fépp te féet na fépp barke sëñ Tuubaa jërëjëf yaay nee na joxaale ne Seex Mamadu Moustapha waaye da nga xam ne Seex Mamadu Moustapha de ku mën a fay la de Seex Mamadu Moustapha ku mën a fay la dana la fay de Seex Mamadu Moustapha dana la fay waaw bismillah waaw mbokk yi maa ngi jégalu
ñoo ngi jégalu Serigne Touba mooy Serigne Touba kon fii ñu taxaw ñun murid yi ñoo ngi yeesal suñu pas-pas ci Seex Muhamadu Muntaxa di ñaan Serigne Touba yàggal ko fi lool te wéral ko Serigne Muntaxa Mbàkke day mi ngi sagal jullit ñi mi ngi sagal mbindeef yi mi ngi sagal murid yi mi ngi sagal bokki tarixa yépp ndax ku ñeme responsabilité te xam fi muy jaar ndax kenn du ko jam ci saayir kenn du ko jam ci baatin Cheikh Muhamadu Muntaxa mooy keno li nga xam ne moo téye alamul islam bépp sëñ Muntaxa moo ko téye sëñ Seexuna Mbàkke ñun ay dong rek lan yéenay bokki sëriñ bi fii démb ci takkusaan damaa wax ne ni ngeen du ñaanal bisub Seex Saaliwu Mbàkke bi ñu am ci ndimbalu sëñ Tuubaa ak tawfeexam sëriñ Saaliwu maa ngi lettre am boo xam ne kër gi biñ ko koy wax yëgal ko lam bind jox na ko mooy maa ngi leen ci ñaanal ndimbalu sëñ Tuubaa fekk leen ci ak tawfeexam ndimbalu sëñ Tuubaa ak tawfeexam jooju nag ginnaaw bu sëñ Tuubaa bindee ci suñu jëy yi Xaadimu Rasuul joo xam ne duutu far ba mukk ñoo ngi ñaan sëriñ Saaliwu boole ñoo ndimbalu sëriñ bi ak tawfeexam ndax ndimbalu sëriñ bi ak tawfeexam damay wax ne bu jëmul yàlla sax soxla nan ko ndax kenn ku ci ne la nga ne bëgg nga caa réussir te ku ndimbalu sëñ Tuubaa fekk fa nga ne da nga réussir xanaa ma tëje kàddu yi santaat bu baax mbooloo mi gërëmaat bu baax mbooloo mi ndax fu nu wootee ñëw ngeen bu nu laajee joxe ngeen te bis bii de xaw ma administration bi dañ fi ñëw di contrôler wala déet waaye buñ fi ñëwee ñii ñu ko defee ba jant bi so raxuñu ko kenn ku ne yor sa masque sel bi bu ñëwee fekk ko fee duñu am benn jafe-jafe tey sëñ Saaliwu Mbàkke moom mooy sëñ Saaliwu Mbàkke du yàgg ban am ci jafe-jafe waaye nag nañ ko teg ci cadre nité ak mu baax ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp sëriñ bi ma delloo leen kàddu gi rek ba ci kanam ma bañ a fàtte ana sëñ Maam Góor Gueye sëñ Maam Góor waaw sëñ Maam Góor Gueye day laaj addiya waaye dafa am loo xam ne ci liggéey bi la bokk loo xam ne tamit xam naa ne ñëpp duñ ci mën a am ndax carte yi bëriwul carte la yoo xam ne poroxaan la jëm poroxaan la fay jàng alxuraan di ko mokkal bari na daara yi sëñ Muntaxa la daanan ca jàpp waaye nag tey obligatoire la sëñ Muntaxa mooy Sëriñ Tuuba te mooy borom daara ja ña fay bind alxuraan bari na sa fukki dërëm nga dugal ko ca ku fa bindati alxuraan nga am ca sa tuyaaba kon carte wii na ngeen xam ne sëñ Maam Góor Gueye dana dox ndànk su amee ñu ko ci jàppale su noppee kum tolloog yow soo ko mënee jox 15 euros mu jox la carte bi soo ko mënut it yëkkati 5 euros wala 10 euros ndax carte bi moom du ab xaalis bi mooy addiya ji ci jëm kon moom laa bëggoon a leeral carte yi daal képp koo xam ne mën nga koo wecc ko na nga leer ne sa addiya dana dem Poroxaan te soxna jaaree lu nu bindati da nga ca am kon sëñ Maam Góor soo noppee ci addiya ji ñëwal yaatal carte yi carte yaa ngi nii kenn ku ci nekk boo ko amee nga amaat ko nga rempli sa tur ak sa lépp bu ko defee da nga am ngërëmu soxna jaar bismillah jërëjëf waaw kay waaw ba tey tamit Touba ci kanam ak social bi sëñ Abdou Karim Faye ak sëñ bi Thiam sëñ Sidi Thiam ña nga toog foofu ca taabal ja bu ko kenn fàtte ndax Touba ci kanam kat mënut a ñàkk ndax taataaya gën na ngeen ko say génne ci fare ba ko waaw léegi bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki taaliba yi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen siyaare bu baax ci bis bu tedd bii nga xam ne ci la ñu nekk nuyoo bi ak siyaar bi nag ñu teg ko ci loxol suñu jawriñ suñu sëriñ Seexuna Mbàkke ak ganam ñu tedd ñi nga xam ne leeri sëriñ Touba lañ te nekk ci kaw du jar ñu di ko lim ñëpp xam nañ leen tu sëñ Seex wax ko léegi li ñu tax a jël kàddu nag sëñ Maamoon tudd na ko waaye gannaaw bi ñu leen nuyoo te jaajëfal leen ñoo ngi leen di wëlbatikuwaat di leen sant suñ santu bopp gu wér boo xam ne santu taaliba ak moroomu taalibaam la ci suñu sëriñ suñu xarit suñu lépp Cheikh Moustapha Al Karim moom Cheikh Massamba mi nga xam ne moo làqu ci fan yii te Europe
taxaw ci taxawaay bu mat sëkk waaye rawatina Emilia Romagna et Marche taxaw ci taxawaay boo xam ne jéggi na dayoo ba Seex Mamor Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifu ba yéem ko yéemaay boo xam ne wax na ma ko loolu moo tax loolu laa ne woon rek du ma dugg ci kàddu yi ma war a wax te junjuma leen ko ba ngeen xam ne ak cant gu wér jóge na ci ñun dem ci booli bokki taaliba yépp waaye cant gu wérit jóge na ci xalifu Seex Masamba ñëw ci bépp taaliba boo xam ne yaa ngi wax asadu an laa ilaha illallah muhammadu rasulullah waaye rawatina taalibay Seexul Xadiim yi ci taxawaay bu rafet bu wér boo xam ne taxaw nañ ko ci demuk Seex Moustapha googu gannaaw loolu nag mbokki jullit yi mbokki taaliba yi ñuy ñëw rek di soññee bu gàtt ci daayira di ñaan yàlla sëriñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma yàlla na yàlla fayal ñu ko ndax moo rëdd daayira defal ko statut règlement intérieur wax ñu nu muy doxe ba àdduna bépp kuy murit ku dul murit ñëpp sos nañ ay daayira di jariñu ci njariñul daayira kon mbokk yi daayira Seexul Xadiim bii may soññee nga xam ne moom laa jiite ci Rimini day mel ne dana làmbaale mboolem fu daayira Seexul Xadiim nekk ci Emilia Romagna Marche li dale Bologne ba ngay dem Pescara bépp daayira bu fi nekk wala bépp membre daayira bu fi nekk te bu joxee góor li nga war a joxe ci sab daayira ñoo ngi lay soññ lillaahi wa rasool nga jox ko sa jawriñ ji nga xam ne moom nga ko daan jox ndax na ngeen xam ne ñoo ngi ci mois de août di waaj a dugg septembre te fin d'année ci la ñuy yóbbu daayira yi ca Seexul Xadiim di sëriñ Muntaxa Mbàkke al Seex Ahmadu Basiru Mbàkke yàlla na yàlla guddal aw fanam te wéral ko ñu yàgg ko it daayira Seexul Xadiim yi ñun ñëpp bokk nañ xam ne fédération Italie bi nga xam ne ñoo tënku ci daayira yi bu ñu màggalee ba noppi alxemes ja sosaat ca màggal ga bu dellu si waatee ci la ñuy jébbale daayira Seexul Xadiim yi ànd ko ak suñ jawri ju mag ja sëriñ Mamor Mbàkke moom Seex Muhammadu Murtada mi nga xam ne jataay bii bu manee mel nii mu mel rafete nii mu rafete ñu liggéey fi liggéey yu rëy yi ñu fi liggéey ñëpp war nañoo ñaanalal Seex Muhammadu Murtada Mbàkke yàlla na yàlla yokk ay leeram taas ci barkeem kon mbokk yi daayira Seexul Xadiim yi nañ xam ne ërëm jot na képp koo xam ne nekkoon nga membre daayira moo xam daayira boo mën a bokk ci Emilia Romagna Marche ni may soññee boobu Rimini noonu laay soññee waale daayira yooyee ndax heure bi jot na 60 € nag nañ xam ne bari na bariwul waaye képp ku ko fannoo rek heure yi ñu ko tàmbalee laaj ba bañuy àgg mois de septembre da nga ko mën a joxe kon ñi nga xam ne ci daayira Rimini lañ tënku cellules yi ci aju yëpp ñoo ngi leen di jox rendez-vous incha allahu rabbi feek ci biir mois de septembre bi wala ca feeba danañ ci jàpp date bi nga xam ne ci la ñuy xayma li nga xam ne moo fi daje ren su ko defee ñiy dem Sénégal yóbbaale ko buñ dajee gannaaw buñ màggalee ba noppi ba war a jébbale daayira yi ñu ànd dem jébbali ko Serigne Touba mi nga xam ne mooy Seex Mamadu Muntaxa loolu laa doon soññee gannaaw loolu nag ñuy soññiwaat suñ bopp rek ci kër gi nga xam ne itam ci lañ taxaw te muy kërug Serigne Touba goo xam ne góor yàlla mii ñu jàkkaar lool moo ñu ko fi sosal te sosal ñu ko fi ci jamono joo xam ne ku ne xam na ne ba mu koy sos booba réew mii tudd fi kër ku ko tudd da ngay jàpp ne sax lu mënul woon a nekk la waaye ñoom nag seen gis-gis raw suñ gis-gis fop moo tax waaye jataay bii mel nii mu mel kon ñëpp war nañoo dellu siwaat di ñaanal Seex Muhammadu Murtada yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem ndax moom daa xamoon démb xam tey moo tax ñu digal ñu kër yi ba kër yi yëpp taxaw ba fépp fu lislaam amee bis boobee ñu mën koo jëmmal ci biir kër yi Serigne Touba yi kon ñoo ngi jaajëfal ñëpp sëñ Maodo Mamoun loolu rek laa doon soññi ci turu daayira yi jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullah